faut voir enregistrement bu suma nop mo moy ma déko ancien président communauté rurale bu en tout cas ben ancien président communauté rurale mom moko enregistré actuellement ni commune la hein yaay jamme dafa wax ni yeen wa gambie président bu sénégal Macky Sall dafa wax sax exactement yeen wa gambie xalé bobu jité sénégal ñu dika wax Macky Sall daf ma bëgg di jaxassé ak yeen bëgg yeen ngeen wax man ligéyuma ndax dund bi dafa cher bo waxi gambien la ko wax dund bi dafa cher légui am lu bari lo xamanteni yokuna mom motax mu né transporteur yi ñom ño bloqué waye transporteur yi defuñu dara mom Macky Sall moko def pour jaxassé ma ak yeen japp len ni Macky Sall du yalla Macky Sall du yalla yalla moko upp doolé bayina ko ak yalla wax joju lo ci jangé xam nga limay wax rek toujours dama wax nit ñi né gis nga bo dëkke coupe d'of muy wax waxi d'of yow nitel rek ba xamné waxi d'of na yow sino rek boko defu dalay gañ xam nga yi nga wax fi yépp président la République bu xel ma neex du ko wax ay Macky Sall xalé bi te xalé bi mako dakko jang fuf gën ko rafet palu nga nan xalé bi xam koku manam limay wax rek moy manam yaayam mom goudi gi ñu tollu mom problème la waye nak japp na né war na xamné mbir mu ne bu agge fa mbara yam rek fa lay yam wa peuple gambie dal lima len sante moy nañ xamne seen xex bi ñuy xex duñ ci wét sénégal nak fi mu ak ci démocratie bi mu am ma saña taxaw fi ci télé privé saña wax limay xalat nga saña ma laaj li nga ma saña laaj ma saña manifester ci place de l'obélisque ci démocratie ak ci liberté la ko may sénégal xexal len ko may wa gambie nañu xex te buñ xex bu duñ ci wét ñun wa sénégal dañ ci